man gisuma ci kaw suuf lu gën li sëñ Sam Mbaye nekk. sëñ Abdou Lahad moo ko woo ba mu dikk ñu xam ne sëñ Sam li mu doon def nekkul woon rek ku doon jëfee loo xam ne da ko neex mu di ko def déedéet te kat jëf ju am ndigal dafa bokkut ak ju amul ndigal. sëñ Abdou Lahad bi mu koy dafa gis ne daanu ko te dafa bëri ci yoon wi takk say rajo loola neex wax jël sekkarab diw nett li diw jël darajay diw jox ko diw rekk lu kenn xamul mu tere lu lépp daggalu garab ya daal di woo sëñ Sam ne ko xam leen sëñ Tuubaa. waaw kan moo xamal sëñ Abdou Lahad ne ko sëñ Sam xam na sëñ Tuubaa mën na ko wax dañoo umpulante wut waaw sëñ Abdou Lahad ni mu doon firee xam-xam ni mu doon firee alxuraan jàng ko ci daraja jooja nag liñ tuddee taxdis ak ifham daraja jooja koo ko bokk rek da nga koy xam noonu la sëñ Sam xam sëñ Abdou Lahad xamee ne sëñ Sam mii liñ bëgg sëñ Tuubaa mën na ko mu dee ko def loolu kon day alhamdulilah rabbil alamin